mbokk yi ku ne xam na ni foofu ci njaareem am na symbole bu mag bu fa taxaw ci yoonu murit muy ak pay goo xamante ni suñu borom moo ko fay seexul xaddiim te mooy jumaay njaareem. jumaa jooju ku ne xam na ni sëriñ Mor Xabsa am na ci taxawaay bu rëy ci jumaay njaareem jooju, ndax daa bokkoon ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo doon taxawu liggéey bi moom sëriñ Mor Xabsa. 1918 11 mars 1918 ci lañ teg xeer wi le 27 juin ci jumaada saniya 1336 di wal sësin. wax na ni mbokk yooyu bi sëriñ bi di leen jox liggéey bu jumaa ji bokk na ci lam leen wax mooy na ngeen fexe ba bu leen ci teg kenn lu mu mënut, maanaam bu leen ci teg kenn lu mu mënut te yéen lu ngeen ci mën def leen ko. ci la sëriñ bi ñëw ci bisub 11 mars wax na ni sax lu jiitu loolu sëriñ bi dafa génn rëdd fi jumaa ji war a nekk ñuy gas fondation bi. gasu fondation boobu wax na ni yàgg na lool sax waaye bi mu matee ci lañ ñëw ci ngir teg xeer wi. loolu nag tegu xeer wi nag moo tombeek 11 mars 1918 ci noonu ci la sëriñ bi génn ànd ak magi taalibe yi daal di teg xeeru jumaay njaareem ci tënk rek ndax jumaay njaareem histoire boo xamante ni daa xaw a yaa waaye nag ci tënk rek ci noonu ci la jiitalee Cheikh Issa Diène mu jiite mboolem liggéey bi, entrepreneur beeg chef de chantier beeg ñoom ñëpp. wax na ni tubaab bi nga xamante ni moo doon taxawu liggéey bi mooy mu ngi tudd Bukra, ab tubaab la Bukra la tudd. chef de chantier bi mi ngi tudd Fara Jaw. wax na ne Fara Jaw moom bi ñuy tàmbali jumaa ji moo nekkoon chef de chantier bi, waaye nag bi ñu demee ba ci biir moom bàyyi na ba ku ñuy wax Mouhamadou Jaxate remplacé ko. nga xam bi jumaa ji yegg boobu Mouhamadou Jaxate moo nekkoon chef de chantier bi. Cheikh Issa Diène mu jiite liggéey bi wax naa leen ko sànq. sëriñ Mandumbe Mbàkke, sëriñ Mamar Xafsa Lo, sëriñ Balla Fally Dieng ñii bokk nañ ci ñi jiite woon liggéey bi jumaay njaareem ji. kon xam ne ni plan bi sëriñ Touba baatin la ci feeñal, ndax doonut plan bu ñu bind wala muy maquette boo xam dañ ko defar. Cheikh Issa Diène rek moo doon gis yi fii ci baatin di wax tubaab bi di rëdd di wax tubaab ni ko lii lañ war a defar. la Cheikh Issa Diène bu rëdd bu jeexee rek tubaab yi daal di wàcc. buñ masaana dem di liggéey ba gàgg tamit dañuy woo Cheikh Issa mu gàgganti leen. te kon xam ne ni Cheikh Issa doonu woon jànkaru tubaab, doonul woon ku xam ku xariñ ci maçon, waaye ab dongob daara la woon, ab sëriñu daara la woon. waaye loolu lépp matuk Sëriñ Tuubaa ak may yu suñu borom may sëriñ bi mooy feeñ foofu. ci noonu lañ liggéeyee jumaa ji ba mu yegg. sëriñ Mandumbe Mbàkke bokkoon ci jëwriñ yi moom it wax nañ ni moo jiite woon mboolem ñu sant Mbàkke, waaye it wax nañ ne yoroon na ab kayit di bind. sëriñ Balla Fally Dieng moom it moo nekkoon trésorier bi, moom it yoroon na ab kayit di bind. sëriñ Tuubaa daf leen waxoon ni leen lépp lu leen waaye jox ak lu mën a doon na ngeen ko bind. bu ngeen di xëy ngeen jaar fi, bu ngeen wàccee jaar fi. wax nañ ne bu masaan di xëy wala ñu wàcc dem ba ci sëriñ Tuubaa, sëriñ bi day jëlal boppam kaye bi di xoolal boppam ñi nga xamante ni ñoo joxe seen addiya ci jumaa ji. sëriñ Mor Xabsa Lo moom taxawaay bi mu ci amoon mooy mboolem ñu doon takk laxasaay te ñoo di barkeelu ci liggéey bi sëriñ Mor Xabsa moo nekkoon seen jëwriñ. wax na ni tamit matériel bi biñ doon liggéeyee jumaa ji heure bu ci maçon yi xëyee ba wàcc moom sëriñ Mor Xabsa Lo moo koy wattu, moo koy denc. am na lettre bu ñu jot wax nañ ne sëriñ bi moo ko bindoon sëriñ Mor Xabsa Lo ci liggéey bi jumaa ji ngir digal yooyu moo ko ci jox, te mooy li ma leen wax sànq muy kullu man waqafa ala hadihi al xatti fal yaxlam bi anna sayqul akbar jaala Muhammadu bun Amsatu Lo ndaamiyu qaida jamii al qudaami al muridina ala hadihi al jaamici wa jamii al alaati al jaamici min awalihi ila axirihi man faala dalika laqiya bi ridaihi.
xam ne loolu boo xoolee loolu sëriñ bi liñ bind ci leetar bi te mooy mbooleem ñi nga xamante ne ñi ngi ñëw murid yi nga xam ne ñi ngi ñëw di liggéey si ci jumaa ji sëriñ Mor Xabsa mooy seen jëwriñ. mboolem matériel bi ak jumtukaay it sëriñ Mor Xabsa moo koy tabax ci tàmbali bi ba ci mujj ga min awali ila axiri ku def loolee da nga dajeek ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. loolu wax na ne sëriñ bi moo ko bindoon sëriñ Mor Xabsa Lo ci liggéeyu jumaa njaarim ji. ci noonu lañ taxawal liggéey ba jumaa ji yegg ci le 5 août 1924. le 5 août 1924 ci la jumaa ji yegg. kon loolu day tegtale li jumaa ji ñu ngi ko liggéey ci juróom benn at yu teg ay weer. jumaa ji yegg nag ñoom ñooñu ñoo jiitle dem jébbal Sëriñ Tuubaa caabi yi. jumaa ji yegg nag ñoom ñooñu ñoo jiitle dem jébbal Sëriñ Tuubaa caabi yi. Saa Jenn, sëñ Mandumbe, sëñ Mamar Xafsa, sëñ Balla Faali Jeng, sëñ Masamba Jóob Saan, sëñ Mouhamadou Lamine Jóob Dagana ak mag ñi ñu baree bari fekk nañ jotaay boobu. bi ñu yeggee di jox sëriñ bi jumaa ji te la ku ñuy wax Yelli Sey ñëwoon doon siyaar si sëñ bi doon ko nemmiku ngir fële ca maa yoon ba am na xew-xew yu fa amoon te Yelli Sey moom sonn nañ ko lool. Yelli Sey dikkee ci réew mi ne wax na ni dafa laajte sëriñ bi mbiram ñu ni ko mi ngi njaareem. ci la laaj sëriñ bi mbiram ñu ni ko ma nga njaareem. ci la ñëw njaareem na doon siyaar si sëriñ bi tomb beek nag liggéey bi jumaay njaareem ji yegg ba ñëw di ko jébal si caabi yi. foofe ci maa yoon ba wax nañ ni tubaab bi dañ fa xataloon sëriñ bi lool façon xatal gu ne rawatina doon ko xañ jaamu yàlla gi nga xamante ni doon na ko def. nga xamante ne dañ def fu ñu jekk rek tuur ndox wala ñu sotti fa sobe wala ci aju. wax na ni sëriñ bi bis nag ci la jóg yor lu mel ni jaasi dugg ci àll bi dagg ñetti bant yu dëgër. wax na ni benn mi da ko yenu bi ci des mu bokk ko ci loxoom bi ci des mu ŋàbb ko ci loxoom di ko diri. mu yegsee ci la jël ab gopp daal di gas foofu jël. wax na ni sax dafa njëkk a gas ab leeñ li féete woon kaw mu dëpp ko mu kii ko li féete woon suuf nga xam moo féete woon ci suuf si mu jël ko féetal ko ci kaw nga xam ne foofu daal dina laab jël na soba si sànni ko xam dafa dëpp suuf si daal di jël benn bant samp ko ci penku bi jël benn bant samp ko ci wetu ndeyjooram jël beneen bant samp ko ci wetu càmmoñam. foofu wax na ni tisbaar takkusaan dafa julli. bi fa jullee tubaab bi mu ñëwee gis ko daal di laaj li mu doon ñu ni ko loolu de grand marabout bi moo fi samp ay bantam di fi jaamu yàlla am jooju muy jaamu. ci la tubaab bi daal di digle ni nañ simpi bant yi sànni ko te buñ jëm rek ci sànni ko waaye nañ fa sotti sobe képp ku bëgg a tuur ndox na nga dem foofu nga tuur fa ndox ndax bu ngeen yemee ci sànni ko dana ko jëliwaat sampaat ko fa waaye bis bu ngeen ci defee sobe dootu ko laal ak loxoom ndax moom sobe lay bañ a gis na ngeen fa tuur ndox. ci noonu lañ ko defee. wax na ni Yelli Sey nag ba muy xëy daa gisoon bant yi bi mu wàccee mu seetlu ni gisatu fa bant yi mu laajte ñu ko tubaab bi moo ko dindi sànni ko. ci la dem nag jàppanteeg tubaab bi ba waxante fa ak moom. ci la ko wax ni ko kenn ku nekk am nga droit nekk ci la nga gëm daal ni ko moom mii mi ngi ci li mu gëm xeetul kenn ci li mu gëm bàyyi na la yow nga gëm li nga gëm bàyyi na waa quartier bi ñu gëm li ñu gëm ginnaaw nag soo lut kenn ci li moom la mu gëm kon nañ ko bàyyi mu gëm la mu gëm te ñun nag ñu nekk ci li ñu gëm. daal ci kaw tubaab bi ba wax nag ni jàppante naroon na ci am waaye waa quartier bi ñoo dox diggam ak tubaab bi. wax na ni coow lool bi ñu am Sëriñ Tuubaa mi ngi bind xasida raditu anil mawla taala alladi rabba fuaade wa agnaani wa akrim bihi rabba. wax na ni xasida googu sëñ bi doon taarif
ci noonu ci la Yelli Sey moom it daal di dem bàyyi fa tubaab ba foofu ci la Sëriñ Tuubaa waxee Yelli Sey nag bi mu ñëwee njaarim ba yem ci ñu ubbi jumaa ji ci la wax ñi doon liggéey barab bi ñu leen dem leen ngeen wan ko ñoom ñu daal di ànd ak moom dem fa ubbil ko biir jumaa ji mu daal dugg ci biir xool gisal boppam jumaa ji biñ ko wanee jumaa ji ba mu ñëwaat ci sëriñ bi ni ko Yéeli noo gisee sama jumaa ji ak sama jumaa jama defaroon te maa yoon ba te tubaab ya sempi woon ko ba nga ci doon coow ak ñoom wax na ni bi ko Sëriñ Tuubaa waxee loolu Yelli Sey dafa yuuxu taxale kook sagoom foofu sëriñ bi ni ko sama ñetti bant yooyu ma defoon foofu ba tubaab bi sempi ko sànni ko ngir bañoon ma jaamu fa yàlla daana ko lii genn la ci jumaa yi ma fayee wax ko loolu foofu it Yelli Sey yéemu na ci lool waaye xelam delluwaat ci suñu borom ngir ñaari pay ni ak ngir la mu doon xeex démb te suñu borom defal ko goo xamante ni tubaab yi duñ ci mën dara ñoom sax ñoo ko doon taxaw jumaa njaareem kon noonu lañ ko liggéeyee ba jëbbal sëriñ bi caabi ji ci ñu tàmbali ko le 11 mars 1918 di le 27 ci jumaada saaniya 1336 bisub altine ci lañ tegoon xeeru jumaay njaareem mu yegg ci 10 muharram bisub aljuma 10 muharram 1342 5 août 1924 ci noonu la liggéey jumaay njaareem mu gis ni Cheikh Amar Solo moom it am na ci taxawaay bu am solo ndax it ci gëstub Sëñ Xayri Jaxate bi muy lim ñi nga xamante ni ñoo ëpp lu ñu def addiyee ci jumaay njaareem ji Sëñ Mor Xafsa Lo ca ñooñu la bokk juróom-ñaari nit yooyu ca la bokk moom nag ci nettalam nee na dafa yër kaya ba xam la ca ne wax na tamit ni jumaay njaareem li ko liggéey ci ab xaalis yëpp 273 millions la yu teg 996 562 ca jamono jooju mu doon wax moom 273 millions yu teg 996 562 ca jamono jooja mu wax ni Cheikh Issa Diène bi muy lim ñi nga xamante ni ñoo ëpp lu ñu def ci àddiyee ci biir jumaa ji dafa wax ni Cheikh Issa Diène sëriñ Mandumbe Mbàkke sëriñ Modou Massamba Diop Sam sëriñ Aliou Touré sëriñ Mor Xafsa Lo sëriñ Balla Fally Dieng ak sëriñ Mbay Sarr ñii la wax ni ñoo ëpp luñ def àddiya ci jumaay njaareem ji